بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدي الحمد لله حق حمدي الحمد لله حق حمدي يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وبعظيم سلطانك نوي يكسر قد ما شاء الله موي كادو لب ndax kàddu Serigne Ablaye nu ànd di ko ziyaara xol ak ruux di yeesal suñu nangu ci yeneen te yi yàlla yónni ci aaxiru zaman di ànd nun ñëpp di ziyaar njabootu Baye lay gépp xarit yeeg soppe yeeg jullit ñeeg nit ñeeg gaa ñi ñu ngi jëgën defe naa 3 heures moins 17 man defe naa su ne maa nga Paris maa nga ca Paris wallahi maa nga Paris fi mu nekk waaye xam nga ku ne fii gars yi daal digg ko mu leen ku ne fii Baye Abdoulaye borom jamono nu koy seyaat ñun ñëpp di ñaan ndaje bi yàlla nay ñaan gu jëm ci moom ci barkeem njabootam jëpp nu koy nuyu waa dëkk bee defe naa sunu wayjur góor gi Mbaye Niass gis ngeen ko génn ne léegi am na lu ma déy am na ku ma déy ne ma yóbbu leen ko màkk ma rek dinañ ko yóbbu màkk nu ngi koy ziar bu baax di ziar njaboot gi yëpp moo na bi ay tey di jaajëf maas jaageen jëf tey moom bés la xam naa ne danoon reer maas reer nga nelaw sa way reer ne nelaw lii doori ñëw dafa sonn day sàgg lay caw maa ngi lay ziar bu baax yaa ngi toog ak suma jarbaat Baye Seydi man de dama noroon tas jàng yi rek ñu ñibbi doyal naa sëkk ne doyal naa sëkk fi mu nekk maa ngi nuyu ñëpp suma professeur maa ngi koy seet ne leen Babacar maa ngi ziar bu baax bàyyiwuma kenn borom takk tànk yi borom takk der yi taxaw maa ngi leen di ñaanal bu baax te di leen jéggalu coono yi ci barke sama baay bu baax bi waaye daayira yi waaye loxo taxaw waay ñu ngi njëgal di ak baay lay jox tey moom dañuy dund suñu àjjana comme noonu rek dund àjjana waaw bésu fekk la macha allah billaahi
compétition bi suñu paa yi def ci appel bii la ilaha mbaw victoire bi suñu paa yi am ci appel ren bii waaye day sax te day yokk maa ngi koy wax te may ko fi bëgg andi leneen ñu yóbbu la beneen billahi ma ko bay stress moom ca géej yil ma xol bu tàng yil nuy ñaan maa ngi koy wax ci yor bi mën na leen fi mu ne tsunami la xam ngeen tsunami mooy suuf bu yëngu ci biir géej kenn mënu ko téye fi mu ne xale yi ma gis nii xale yi ma gis defe naa yor ni ci kanam insha allah ku julliwul geewe dem si naa ne jàmmalaay boo xëyee doo am xalaat kay bàyyi laay bu jot jaar na ko ñu ngi jëm ci ku julliwul geewe dem toogi jàmmalaay boo xëyee da ngay ji du diine ja xale ya la xale ya ay maas sama soppe jërëjëf doom bay jërëjëf foofu la diine ju toll xale yi jërëjëf na gën a set ceeb gi na yokku xel yi na yokku waaye fii yi na yokku bi ñu nee suba la appel bi damay yem ci benn télé benn waaye ngay wax loo xam ne naan lii taaxuraan commencé te nañu dëgg la ma ne ko yaa ñàkk chance ak ñoo ñàkk chance xam nga réew buy dox ba toll fii mu toll yàlla cax dafa cax dafa boole fin d'année bi wate bi appel bi xool leen li nit ñi daj ci ku nekk jéem te nga yéene falu yàlla moom kenn la programme kenn koo kaa falu mais yàlla moom moo falal boppam kenn ca axam fal gii nag amul carte moom bàyyi lay kenn sànni la ko carte amul campagne kenn la moom ma ànd ak borom kanam kenn la may kenn man rek may kenn mu yàlla fa mu koy waxee yoor la fa mu nekkoon tefes la may wax ni dañu daan taxaw yoor Baye Ablaye di toj dëkk bi may àggale sama tànt ñi passé teen bi tuuti Baye Ablaye di toj dëkk bi man maa ngi àggali baas ndax xel nekkati na ci tey ku am kër ngor bu ñu mën a dal téye ngor ku am kër bu ñu mën a dal Wakaam téye ku am kër bu ñu mën a dal Cambérène téye ku am kër bu ñu mën a dal Yëmbal téye ku am kër bu ñu mën a dal Malika téye yëf yi dem na de taxaw waaw dañuy ñëw ma ànd ak
sëñ Ablaye sukk ci kanamu Baye Seydi Thiaw appel bi des déedéet appel bi ci ëllëg sa am mag ñoo xam ne ñu nga doxe ginnaaw sama kër Baye Mamadou Lamine ñëw ne tey dëkk bi tas ndax dañu leen a téye ñu dox ba tas xool leen di distance bu gàtt moom coow dina góor ci kër gi sa papa da waaw Seydi Thiaw loolu nga xam mu ne ko xam Ablaye mu ne ko laay mu ne ko defe nga ne rek du commencé Padoa ndax jëmul Padoa ndax rek lii ñuy jàmb jëmul Padoa am na yu mat a xoolaat jàng yu mat a xoolaat jàng ku bàyyi laay macha allah loolu analyse loolu ma wax ci bi may ubbi ay facteur la élément yoo xam ne man dolli na ma dëgër laay ci yii mooy moom Seydina Isa mooy ibnu Mariama maam joon di Moussa nekk bu ma kenn tudd dégg ngeen maam Babacar naan sama baay benn doom la am man la waaye kii moom la bàyyi laay doon wax ñëw na bàyyi am xam nga lu tax ma nangu ne moom koo ko bàyyee ni mu meloon ak ay magam man xam naa ku ànd ak sa mbokk moo bokkal ndey waaw wala ngeen bokk benn bàyyi wala waaye ay doomi bàyyi ku analyser diggante Baye Abdoulaye Baye Seydi Thiaw Baye Rane Ousseynou maam di bokk ba ci sunu baay yi fi ne ko ko xool rek xam ne ci kër yeneen yombul bu ko defee lu koy ndokkeel moom Serigne Ablaye borom jëm di ñaanal Seydina Laay lu ngeen dégg mu wax ko ci man la ca moom moo ëpp ci mbaax ndax moom ba ko sama bàyyi di jël ko maa ngi toog bi Baye Ablaye di woon ne ma woowal ma Seydina mu ñëw ñu waxtaan lu yàgg ba yàgg mu ne ko Seydina yëf yi yokk na yokk leen diine ju yokk na yokk leen diine ju yokk na yokk leen maa ngi toog gaa yi diine ñu yokku na wala yokku xam nga lu tax ma koy wax ngeen dégg leen jóge tas na Baye Ablaye bu ko leen toj yi bàyyi daan dugg sëñ Ablaye jël tànkam teg ci butte bi mënuma ko tëj muy yor muy def nii ba yàgg mu ne raan paparaan naka laay mu ne ko ku ne diine ñu yokkuwul waxoon dëgg xoolal ni fekk boobu ngeen gi tas la gis nga bu ñu ñuy génn na muy defee sa papa naan paparaan xoolal biir tànk bi lay ku ne diine ñu yokkuwul waxoon doomu màng bu ñu la ko terelee ci boo añee ba pare lu mu neex neex bàyyil xel ne ci garab la jóge lan laa bëgg a wax nun lu nu am lu mu am lu mu rëy rëy day wane rëyu kenn mooy ne ki ñu gëm mooy démb mooy tey bu ko defee nu bokk ko ak ñépp ku gëm Sëñ Tuubaa bu dem de billahi ku gëm Sëñ Tuubaa bu dem bu kenn bi ndax fee ba toog góoru yàlla gi moom yëfu dafa na heure bi daan na fekk mu yëngal xol yëpp foofa laa jëm incha allah ku
gëm seen Tuubaa bul dem toogal rek déglu yaa moom njàng yi ku gëm Cheikh bul dem yaa moom njàng yi ku gëm sama maam Abdul Xaadir Jeylaani bul dem yaa moom njàng yi waaye nag ku may mere nag ci wax ne Baye Laay mooy xayru xalqulaay ok bu ko demee loolu ku ma ji mere damay ñaan Anta Mbaye dama bëgg ngeen toog ne tekk déglu ma ba ma joxe nii ba ma ne leen jóg leen bu ma waxul jóg leen bu leen jóg te bu ma kenn jox téeméer mbaw bu ma kenn jox téeméer de li ma tiim nii leen na la ci xalaatu sama sëriñ man sama yaakaar man sama wéeruwaay man sama soppe man kookar la yàgg na benn baxsu bu mu defal boppam moom intitulé ko tamaamu nuuri rabbil alamin alal alamin matuk leeru ki moom mbindeef yi ci mbindeef yi daal di def ñaari tomb wàccaat ci suuf def al imaamul Yuufi daal di ko tëjaat mu mel ni kon tànn na thème man nga ko tudde thème central utal ko sous-thème ba mu nee yàlla mi matal leeram moom aalamiina yi ci aalamiina yi ba mu wàccee ca suuf def almahadul yuufi kon ka tax muy wax kooku la dégg ngeen li wax bu baax man damaa jàll ñu dem mu ne bala may wëy gis nga ku dem sa kër kurus yi ne sax ñaanal leen rakk seen gablaay yii ci seen liggéey yii billahi ñaan leen de ñaan leen bu baax defe naa seen gablaay ñaanam nangu na ñaanal leen ay rakam ndax ku ñaanal ay rakam moom nga ñaan waaye ku ñaanal taawam bii mu boole ay rakam Baye Abdoulahi nga ñaanal may wax ni mbëggeel mënul weer bi ñu dee tey la ñaanu maam Babacar tey la ma imaam Mamadul Maxtaar yónneel boppam million ba wàññiwul dërëm ne ma neel xale yooyu ngay àndal ngeen di liggéey di bâche Serigne Ablaye moo leen jox lii muy million ne ma lu ñu commencé nañ ko ñu commencé may laaj gars yi ndax mbëggeel mën na weesu lii billahi noonu la ma defal te at mu ne nag noonu lay def muy xarit di soppe ñaan leen dégg sëñ Ablaye de ina awtama xaadis fil kawn événement yi gën a rëy ci événement yi ba yàlla bindee fi ba léegi nee na mooy yàlla mottali gi mu mottali leeram
te jaare la ko ci Limamoulmahdiyou alayhi salaatu wasalaam ban Mahdi mu ne mu Yoff Baye Ablaye Mahdi yu mu Yoff ban la mu ne mooy awasamu mawjuud ki yàlla gën a rëy ci li mu bind moom la ki gën a rëy ci li mu bind moom la waaye itam ki gën a màgg ci nit ñi mooy Mahdi yu mu Yoff ndax dafa bari Mahdi yu Baye Ablaye lu tax nga wax loolu mu ne kii may wax day mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ma aksara al kutub wal axbaar allati tanaawalat bil bahth mawduu zuhuur al mahdi wa ma aksar al aasaar wal axwaal al waarida fi xaqih wa ma aksar al mu'miniin alladiina imtala'at quluubuhum رجاء ظهور المهدي بينهم وهم على خير الحياة دارنا ولكن الحقيقة أن المهدي المنتظر ظهر ببلدة يقال لها يوف وفي دولة يقال لها سنغال وفي قارة يقال لها إفريقيا ومن جنس شريف لم يكن أكثر الناس يحسبون أو يتوقعون ظهور المهدي عليه السلام بينهم وذلكم الجنس هو الجنس الأسود Baye Ablaye nee na lu ne wax nañ ko ci mbiri Mahdi yu lu ne bind nañ ko ku ne xaar na ko defe ne ca ngay feeñ ci yow lay feeñ waaye nee na kii may wax daal moo feeñ ci Yoff Yoff ne ci Sénégal Sénégal ne ci Afrique ba muy feeñ nag yàlla nu ko nëbb ci xeet boo xam ne kenn foogul woon ne ca lay feeñ xeet ba wan la sëñ Ablaye ne mooy xeetu ñuul yi Baye Ablaye luy tegtal bi mu ne kii may wax mala al arda xistan wa adlan mu ne kii may wax mu jóge Yoff day fees na àdduna gépp njub ak màndu bi adlihi wa xisqihi wa sawaabi aaraihi wa mulaamati taalimihi kull al azmina wal amkina wal ajnaas wa duwal nee na kii may wax day fees na àdduna maandu ak njub ci maandoom ak jubam ak xalaatam yu jub ak bonne gouvernance am ne nag li ma gën a jaaxal ci Baye Laay mooy lu war a wax foo dem ci àdduna boo ko fa dundee ne ci jàmm ay jàngaleem fees na àdduna yépp defe naa bu ngeen xoolee appel bi ngeen def diraasa taxliili nga ñëw Cambérène xool bi say naa ubbi nga xool discours bi yor na àdduna nga xool Mamadou Lamine ba mu jógee lam te teg yor na àdduna imaam ñëw yor bi andi waat lu fees àdduna muut ñu dellu Ngor maam jiin waxtaan fa lu fees àdduna muut nga ñëwaat ca tëj ba officiel ba maa ngi wax ne la say naa wax ci arab waxu ko ci olof yoon àdduna muut Mamadou Lamine te jàtte ak lu mat àdduna ndawal muut mooy dëgg lii sa ñëpp lay wax li Baye lay andi ko ko càmbar mu doy àdduna orientation dinaa ci jël dem sa ñëpp lay wax naa ko bi may ubbi dañuy wax bés mu ne ma Baye Ndjine ma ne ko laay fekk génn góor
bu ko seet si woon jabar ji liggéey ko lool xam nga sëñ lay tegal bàyyi ko diw mën na ko laay mën na ko liggéey faye ko lekk ci mën na ko boo fi bàyyee diw moomu dem keneen na koy jël de lii ngay liggéey dëkk koral keneen na koy dunde ñun nag bu fekkee dëgg ñoo bëgg ba yaakaar de sax mu ne ko waaw mu ne ko demaguñu de demaguñu diw mu ne ko lay mu ne ko yàlla li mu bind nit mooy prioritaire malaaka ci boppam nit du moroomam waxuma la jinne ak la ca suuf lu yàlla bind nit moo ko ci gënal nit ñooñu nag ñoo am sañ-sañu ku ne la la neex fa la neex nga nekk ca na la neex sëñ Ablaye nangu loolu gëm ne moom Isaaka jur mooy taw lu jafe billaahi wallaahi taala koy xool doomi na billaahi Aysa ci Maryam mi ngay jàng ci alxuraan addis dikku ne day wàcc demal Yoof mu nga toog nit ñoom waaye kii fu mu mas a fekk murit bëggal ko gaañ ban seen ngeen andil murit di bala maa jàll laa ilaaha illallaah maalikul haqqul mubiin Muhammadu Rasuulullaah saarixul wa'dul amiin laa ilaaha illallaah maalikul haqqul mubiin Muhammadu Rasuulullaah toogaay yi laa bëgg ngeen defaraat dañuy feetu wala feetu kay damay tax jàng yi ñibbi de dañuy feetu wala feetu ñu laa ilaaha illallaah maalikul haqqul mubiin Muhammadu Rasuulullaah saarixul wa'dul amiin laa ilaaha illallaah maalikul haqqul mubiin Muhammadu Rasuulullaah saarixul wa'dul amiin لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول nangul na ma wuyu na sama ñaan xayru baaxin fii xataaba dama doon ñaan Sëñ Tuubaa ne yàlla nangu na sama ñaan ba pare garanti ma ku aju ci man Bàmba ku ma gëm wala nga sopp ma wala nga sopp ku ma sopp ak loxo yi wala nga sopp ku ma sopp mu ne xataa gis nga ne fii xataa ndax booba siiru bi loolu la doon ñaan suñu borom naka may naa la ka yow ku la gëm
wala mu bëgg la wala mu bëgg ku la bëgg nee na kooku garanti nañ ko lu mu defati ci njuum baax kulli wala xaabi maali xaada axtaaba nee na jox na jox ñi aju ci man jox ña leen sot waaye nee na li ma yor ci ñu jox ma ko ci alal nee na barkeel nag barke boo xam ni fa ma nekk ak foofa loola alal ja sëñ Tuubaa nee na waxuma werd waxuma alxuraan waaye nee na li ma yor ci xéewal attraction la boo xam ni aimant la boo xam ne fu xut bu ne dina la xëcc nga ñëw doxal ولا يلاخون مرام ولا الباب ولا يلاخون مرام ولا الباب لا يلاخون مرام ولا الباب قلوب من كاي خنا بغي تشوفي سيدو لا اله الا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد قلوب من يحبوني على وتلك nee na ku ma bëggul man Serigne Touba nee na ci xol bu tàkk rek ngay dëkk wala yulaxuuna maaraamu walal baaba te nee na lu ñu wut duñu ko am àdduna la ñuy wut duñu xam bunte yi àllaaxira bu ak ñi dañuy wut bunte ba sax duñ ko gis lu tax lam yuhibbuuni لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين ndeysaan boo ko waxee waaw boo ko waxee te maa jàll la ilaha illallah خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان بالله يسر فمك أمين لا إله إلا الله ملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان
لا إله إلا الله الملك الحق المبين boo waxee benn yoon daan naa dégg sëñ Ablaye di wax ne ba nga ñëwagul bi nga ñëwee bi nga génnee àdduna ba ngay dugg ba ñuy taxaw saa Baye Ablaye nee na loo fi juum suñu borom dana koy baal ci laa ilaha illa allahu almalikul haqqul mubin xool matière la bu gaa yi jàng lu bëri nga ne Muhammadu rasulullahi sadiqul wa'dil amin waaye Mamadou mii mooy ki am li mu dige te li mu dige du dañ waxuloo ne maa bii day ñëw saadiqul wa'di waxuloo ne Isa day wàcc saadiqul wa'di lu tax waxam bu dañ ndax mooy al amin sëñ Ablaye ne boo ko tëjee boobu boo ne Muhammadu rasulullah saadiqul wa'di al amin nee na te dema boobu fii nga ne nee na da ngay nekk jëmm joo xam ni suñu borom dalay xool ba xool la xool bëgg ci tàgg bi nga tàggal xaritam mu jël li gën a rëy ci li muy fay mu jël lépp tekki sa loxo maanaam àjjana yi bàyyam lay ne dama waxee baat bi yàlla day dala naan juróom-ñaari caabi ya juróom-ñaari diiwaan yi àjjana yaa ngi jëlal bu la neex ak ku la neex dugg fu la neex ak lu la neexee waa mi kon ku gis ki mu dig kan la kon ooy am al maw'uudu man hu daal ndeysaan tourage ci Dakar Baye Ablaye ngi doxantu nu ngi njëkk de yóbbu ma ca Cheikh nal maana yaay la bay ma ngi jàppam Serigne Babacar Se way maana yaay la loolu dëgg la men maana nal maana yaay la taxmi bi maasa way maana yaay la loolu dëgg la men maasa في آفاقي منهمرا nee na sama xob
sama xutbu muy Cheikh nee na bu ma la koy melal day mel ni benn taw boo xam ne dafa commencé ngor ci benn waxtu day ànd kap ba pare nag di pluie torrentielle day màbb kër yi day yàq mbay ma day mëdd garab ya waaye nag fii ci jët waa nee na la ndox may bari bari la muy bari bari ay dawate nag fii ne na ca ndox maanaam xéewale jët waaxu njariñ lay fekk nit ñi ca coono ya ñuy dox di dox di dox waaw loo teg yaram laay laay la laay dangay lu ma gisee mala jaara min rijalillahi kulli ma wa mi dobe himma noro ya sa fihi jarwa nee na góor yàlla boo fi dégg nit ñoom ñëpp lu ñu yor ci biir ak biti nee na ci Cheikh la jóge ndax wóol mu mit du bit wa nuuru nag yàq daaw ay nit fi dawul asba warada yaridu rit warada yaridu rito rit warada yaridu rit léegi rek laa la bëgg a wax feexu la am rit fala maa arada maa amat yana ay rit wa in minkum illa waariduha ritooy rit warada yaridu ritooy rit yu daw la am ba la tajjar بذا أبدا إن المناهل تهمي من ملايا رجوي الويرد الويرد أول عذبة لا تجر بذا أبدا إن المناهل تهمي من ملايا إن المناهل أي بين الأبا سيما وكرسي ومنايا إن البكرة من منايا الويرد اللغة mooy dem fenn waaye ci istilaax jaajëf aywa xoolal jàngal ay xol yaa ngi dund si ma ne ko Samba laaj sa bàyyi bi ñu jox méthodologie bii ni ñu koy fay amuñu bayam amuñu ko Baye Ablaye Thiaw ku koy fay ku koy fay warada yéen du di alwirdu mooy ñu jóge fii dem fële ci loi bu dee def ci istilaax mooy lu ñu dajale ci turu yàlla wala alquran aaya nit di ci jëfandikoo ci ay waxtu yu ñu xam moo tax mu ne nit jëf
jëfandikool wirdahul adba wirdu cheikh wi neex a neex ba mel ni ndox mu ñu suukare lem la tagjar bul tayal bul tayyi bul diis bul am kasal bi daaka wirda wa abadan nee na li ne ci cheikh ne ci wirde bi boo boolee géej gi boole teen yi boole dex yi boole napp yi ci biir suuf si ci génnu nee na lu ñu bari bari nee na xéewal yi ca wirda wa cheikh moo ëpp yooyu ndeysaan ndeysaan jërëjëf ñëpp mel ni yow tarixa yëpp doon jërëjëf jërëjëf Sëriñ Tuubaa wax na ko kullu muridin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'un intama ila al-Jaylaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li shibaahuma min al-aqdaar is kulluhum qad ala sawaabi yàlla bi sa baay yàgg te wér. jaajëf waaw wallaahi gars yi ñu ngi dund suñu àddina Baye Ablaye Thiaw nee na Seydina Issa nee na tuut xaj bi yàlla gën ñëpp xaj mu ne kon xaj bi bëri rek dafay ne bàyyi daal maa ngi ñëw de من الأخطار سجودوي شيخ نانا فادم فك في نيتم فك في داويام فك في جانغالي ndeysaan sama xarit moom lu ngeen ko wax sama soppe bopp يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب يا رسول الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله رسول الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله وحدي وحدي مؤكدا وقفت وقفت بباب الله سبحان الذي أصلح بعبده ليلا وقفت بباب الله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بارك حوله وقفت بباب الله نريهم من آياتنا إنه هو السميع البصير وقفت بباب الله وقفت وقفت بباب الله بباب الله وحدي وحدي موحدا موحدا نانا بخاتي نانا رجعنا من خيال من رجعنا من في سما مام جار jóge naa fa ma jóge dem baytul maqdis jóge baytul maqdis yàlla woo ma ngan ma dem wanu nitu yaa waxtu nee na ñu ne ko loo mu ne lu sama maam war ñu ne ko alburaax mu ne alburaax laa war waxtu maa ngay dem bi baabilaay botte na asamaaw yi wax di botte daa asamaaw yi benn ñaar ñett ñeenti juróom juróom benn juróom ñaar nee na ba ma àgg si dëkk si dëkkoon mu tax protocole ba teeru woon sama maam teeru nee na mu ngi jox ma teral ma lekk naan ñu andil ma ascenseur bi muy rap rap nee na nag bi ma ñëwee bi la ñëwee nee na ku mën a kaay ñu dem nga ne ma du ma dem
Abdou Khadir nee na yonent topp ma wàllu topp ma malaaka topp ma man rek maa yëg ci ascenseur bi ne ci ëtt ne ca buntu saal attaato yàlla ba waxaftu wàcc naa bi maa bi laay waxaftu wàcc naa bi maa bi laay te buntu yàlla wax di dan moo tax mu naan moom ca xalaata mu naan yàlla allahumma salli waaw ala ألف أحديتك المصلي في محراب هويتك قال استفهام استفهام دي اللهم صل على ألف أحديتك المصلي على هاء وهويتك لا إله ألف باء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله muy xadi al taw bu Serigne Ablaye mu ngi ci biir toog ak yar bi ngay taal maa ngi koy ziyaar te di ko tatagal waaye gaay jaar naa Touba jaar Tiwaawan dellu Bagdad ñëw Njaasaan neex na leen wala neexu leen waaye ki ñu jàngal lii muy Serigne Ablaye drapeau bi mu gàddu woon drapeau kan la ak lan la mooy la yàlla mag mooy buur réew boo ne seen xol sa boy ñi ma ñu tuma wayu ndax isaalaay dama daa yuuxu dara mun naa man papa damay dox ji bi ma ne
Mahdiyou laahi billaahi walaahi ku bañ perte nga boo ñu wax nag maam say jéegi toog sëñ Ablaye nee na bi mu koy répété nee na maam say jéegi toog di ci njëriñ maam Seydi seen maam a ngi toog libaas nag di wax bi maam Seydi junj rek ba yàgg mu nekk Seydi yow yaay roowu Rahmaan gars yi nañ ñibbi waay ba yàgg mu nekk Seydi boo xoolee wax bi da ngay xam ne ki muy waxal non seulement mu ngi ci kanamam waaye da nga xam ne libaas yi yéene la waxe Seydi row Rahmaan donay Mahdiyu ba yaaram balaa xoob ba tey yaafu ne damir mu xaafab li ki muy waxe la nii daal na ko lay bañ ci biir xam maam Seydi ko lay bañ ci biir xam feeñat ne wane da ngay jiit ci lislaam bi yaa leen tane Seydina Isa bañ doon may taxaw benn maanaam booba ba tey mooy benn bañ doon may taxaw benn ci tey booba ba tey ngay xare te wéeroo sa daan day dal saa su ne roowalaay jihaad ji ci baati bu doon zaahiroo lu jàlloo nga daa leen ci góor ay junni wallaahi Seydina Isa ay jàmbaar nga àndal bokkul ak ay kéemaan roowalaay ay jàmbaar nga àndal ku lay sóoru kenn tal sa ngànnaay nga xay dal du wér bay wuli maa ngi turandoo yi Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay nazalta Seydi Laay Seydi Laay waaye xaane wu leen fi waxal Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay nazalta Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay nazalta Seydi Laay Seydi Laay maa diine sale am sama ay Seydi Laay Seydi Seydi Laay
kaw la ñu wax Seydi Laay nagal ta kaw la ñu wax Seydi Laay nagal ta gaa yi defe na kaw asamaaw la Seydi Laay Seydi Laay nagal ta ndekete kaw kaw la Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay nagal ta mu koy waxoon bay ba bay baa nga naan Isaa mu ndaw génnal abal ma wala ma abal Seydi Laay nagal ta moom Seydi nga naan bay lu ma ko def mu ne ko defoo ma dara Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka Seydi Laay Seydi Laay nagal ta moom Seydi génn dem daal Seydi Laay ay waay Abdoulaye Seydi Laay nagal ta di ci Mamour ngeen jàngoon dugg ci kaw de Mamour Mamour Seydi Laay Seydi Laay Seydi Laay nagal ta góor gu tudd Mamour Jaxate moo génn ndéegam dox Seydi Laay ay waram Cambérène Seydi Laay nagal ta ñetti at mu ñëw Seydi Laay Seydi Laay nagal ta wa fayta nasal nagal ta wa fayta wa darasa Alquran wa darasal Qur'an nasal nasal nagal ta nasal nalalta Seydi Laay nalalta wa fayta Seydi Laay wa fayta Seydi Laay Madina Laay sagaram sawba Layla Seydi Laay wa fayta dégg xoolal wa fayda wa fayta wa fayda wa fayta maam Seydi wa fayda wa fayta wa fayta wa fayta wa fayta wa fayda wa fayta waa Ndieguene gi nga xam nañ ne maam Seydi wa fa ay diiro alaay wa fayta ñaata fan la fi am buñ fi ñëwee juróom-ñeenti fan wa fayta ku ñu ko fi tuddee Seydi Laay wa fayta maam Seydi Seydi Laay wa fayda Seydi Laay wa fayta sama mu ngi ñëw wa fayda wa fayta Seydi Laay wa fayta Baye Saa Faal mu ngay dàq Seydi Laay wa fayta ndox dog na leen Seydi Laay wa fayta maam Isaa Faal la nga daan fi saa dex gi wa fayta Seydi naa dex gi Seydi Laay wa fayta maam Seydi da ngay saa luy yoon saw yoon ci dex gi Seydi Laay wa fayta Saa Faal ay Seydi Laay wa fayta Seydi Laay wa fayta Baye Saa Faal nee na maa salee Seydi Laay wa fayta ci ndox mi Seydi Laay wa fayta xool Seydi Laay wa fayta dex gi fee sama ginnaaw Seydi Laay wa fayta oto bi fayoon Seydi Laay wa fayta ndox mi ci yow Seydi Laay wa fayta ay borom Cambérène Seydi Laay wa fayta Seydi Laay Madina matal nga warista abaka imaam Allahi yaa doon sa baay wa darasta al-Qur'an العظيم وصدقه آخره تعين
maa ngi wax loo xam ne ki ko doon wax moo ko dàq foofu borom taar ba borom xorom si ki xam na mu daan solo ki xam nit te jox ko cëram ki nangu dogal yàlla ci jaam ñi ba Abdoulaye taawu Nabi laay yaa jàng alxuraan ci sa ndigalal muy jub ndeysaan tafsir Njaga bu Yoof fa la sa maam dikk dalee daara ci teewaayu sa maam Ibrahima Mbeng boobu maam Ibrahima Mbeng mooy magu daara ji ca Yoof boobu seen ay saa ndaw la na wax ba li may wax ndax tuuti naa di wax loolu tafsir Njaga ne bindal leen ko mu daal ñu bind yéen ñëpp xam ngeen daara baas yi numéro di dal àll ba ji def la ñuy def tekk kanam gi ponkal ma toog comme que julli jublu penku Seydina Isa wala Ibn Mariam ndekete ñi ko wër kenn xamul di kii kan tafsir Njaga ne bismillah Seydina Isa ne tekk mu ne baa maam Seydina baa mu ne fii Seydina Isa ne tekk baa mu ne baa mu ne siin maam Seydina tekk góor gi nekk siin mu nekk bala nga ne siin firil ma baa bi ba pare tafsir Njaga nag mu nekk bala ngay jàll baa bi bala ngay jóge baa bi naan na siin dégg ma wax luy baa bi ba pare gaa yi coow du rëy ak ci kër boobu sëriñ daara day dugal góor gi jël na réew gi maam Seydina Ka ba mu daal te ndaw la booba daanaka juróom ñeenti at bu ba tey bàyyi mu nekk ba mu daal naka jàpp góor gi mel ni dañoo téye la moom Seydina Ka jàkk ba yàgg kanam ni na roy na nañ am lu rëdd ci kanam loolu ñu naan kurwaa keroog li dëkk feeñ du kurwaa ba ma dalee wax ba léegi maa ngi kooku mooy sirrul kaw ni mooy sirrul baa la ilaha illallah boo koy xam tuuru mag bi kooku boo ko xamee xam loolu mooy tuur boo koy xam di xam tuur bi mooy sirrul baa ci baa la ñu xuloo te kat baay baa ngay wax ba muy woote ndaan nañ firi baa baal nañ firi bii ndeke na baay lay la ñuy wax ñëwagul Seydina Isa nekk firi ma baa bi bala gën a siin ñu xuloo ca ba yëf yi génn keroog sëñ Abdoulaye nee na maam Ibrahima Mbengue nee na ko bi ma delloo buntu ndax tiit mu ne ko waaw mu ne sa bàyyi li ci néeg bi mu ne dafa mel ni ab lamp lañ taal ci néeg bi ndax jiwu Seydina Isa tafsir Njaga ne ko waaw Ibrahima kooku àll ndongo bu mag bi dañaa def mu ne ko nañ dem ca bàyyi ñu ne moom Seydina naka lañ ko wax rek bàyyi laay xëy na xool fu laay daal di jóg dem doxal ba fam dem daara ñu anamu ana Isa ma ndaw ñu ne ko mu ngi ci néeg bi mu ne leen na jéem ñu génn ko mu tiim naka Isa mu ndaw mu xool ko ne ko laay bàyyi ma sama maam ne loxo ba nii rek mbir mi de allahu akbar dafa teg ci loxo bi wàcc rek mu def xarit mu ne leen bu ngeen ko gisatee ma taal kañ lañ ko gisaat 49 bi mu jógee Ndar
lu ko génn saala kase moo koy fital moo ko doon foto del na nag ñëw Ndakaaru Medina maam ay seen rakk ja nee na ñu julli tàkkusaan ba pare rek mu ne sama càmmeñ bi daal di sol nee na dafa ne day tukki mu ne ko waa góor gi fooy jot mu ne ko ay seen nee na ma ne ko laay mu ne ko damay wàññi sama bopp àdduna damay wàññi sama bopp àdduna daal di ñëw kër photographe boobu ngi daan wax xaala kese bu mu duggee ba toog am benn labbe bu jigéen bu fa ñëwoon yër lu gis ko daa di ne ñun ki ñu doon wëre lii mooy taari ko photo bii moom la xam ba feeñal tamam moom la xam ba feeñal tamam fu kayit ba jàpp ku xam doo fi teew liiru limaam wóolu dootu lan ka képp ko xam boo gisee wasiiru dootul la mu ne ko góor gi feeñ nga de maam Seydina Saala Kaxe kooku la fi jóge wala ma defanteeg moom soxna si nekk sama bakken waaye maa ngi dem jàngu ba ne leen yaa ngi fii maam Seydina ka ba nga àgg tàngooroowu coow la yëf yi ne taf ndaw sa naka lu ma la waxoon fay naka maa ngi ñëw génn ndaw sa dafa génn oto fiir ko fa la yam lii may wax de Baye Ablaye Taawat moo ma ko wax mooy taxar ko photo bii tafsir laa ñu mel wax ak moom sama maam waxaat ak moom ne ko Isaa ma ndaw nag moo ne ko da ngay jàngal ndax kala jéete àdduna dala jàng Isaa ma ndaw jàngal Isaa jàngal kala jéete àdduna dala jàng te bu ngeen ko gisatee matal na 49 bi mu jógee ndax lañ dëkk fi gaa yi maa ngi waxtaan tamaamu nuuri rabbil alamin fii bil alamin leer bi bu fekkee am nay passeron ñaar yooyu la maam bàyyi laay la doon de royaume di jë moo ilif yàlla jox ñu leen ñoom ñaar sama dénkaane boobu leen daan dénk du dañ mooy jaamu yàlla la te soppante te ngeen nangu li yàlla def ci tariixa yi bàyyi Seydi Jaw daan wax ni sëriñ bi ngeen gis def leen ko comme man ma koy tëjee may taxale foofu continuer nag pare bu ma defe naa gunge naa leen damaa bëgg nag ngeen awaat ma sekkaat soo xam ne ana aji ndax mu ngi fi yow xoola koom du saxal man léegi koom doo la man tombaay jaajëf koom du saxal man te bu ngeen werantee ma jox micro bi kii ànd ak léegi ak ma ne sëkk ma ne sëkk xale yu góor yi xale yu góor yi waaye gars yi nag yéen xale yu góor yi côté ba seen loxo jógul tey moom tey xam naa ne parce que man bi ma ñëwee ba léegi ñii ñoo dominé Seydi def na lu mu man Seydi def na lu mu man mais góor jigéen ñi moom tey daal moom war naa leen ginnaaw waaye farandi naa ko
may xool nag yéen nan ngeen di fayoo aywa